te itam sama père Hadj Abdoul Aziz mii ngeen fi fekk dafa am lu ko ay kilifa digoon bi ñu ko diggee nag itam yàlla moo bindoo noonu xamuloon yàlla kenn xamul affaire wa iz yaidukum allahu ihda taifatayn moo taxoon yonent bi kontaan tëb parce que yàlla daf ko ni bu midee ma jox la lem waaye yàlla nag waxu ko ni ko balaa midi ci 10 heures dinaa la sexal kaani waaw yàlla jotu ko wax ni ko rek lem ji dina ñëw midi rek mu tëb dama dem ba 10 heures mu saxal ko kaani mu ne lii wax na di wallahi lii weex na ba midi mu jox ko lem nga bàyyi ko mu dund ak jullit yi ba jant so wante moom mi dafa ñëw seet si Serigne Babacar Sy bokkoon na ci jikkoom wax naa ko biig ni ko insha allahu yàlla lu mu la joxul rek daf ko amul ndax li nga am ci lu baax jox nga ko sa kilifa yi li nga am ci lu baax jox nga ko njaboot ci waaw te loolu sedd leen ci am dafa daan def bu ñëwee te sol lu ñu gome wala lu ñu daakaandi dafa rus dugg ci biir Serigne Babacar su ko defee mu summi ko dese turkeem maag Serigne Mansour ndax soxna si moonu daan wooye ba nuy xaleel Asena Ousseynou buñ ñëwee Serigne Mansour jàpp ci catu turki bi ma jàpp ci catu turki bi ñu di ko wañ wuteeg moom Serigne Babacar lu ñëw toog ci kanamam mu toog ci kanamu Serigne Babacar jataay bu yaru kenn mësul gis kersa bu toll noonu moo tax ku yaruwul doo am dara waaw góor gi ci kaw xam njaboot bu sama pay lay jab du di ñëw rek mu topp ko moom tal li nu koy toppee jaaxal na ko bu jékki-jékki ni wax seen digganteeg yàlla dama leen di laaj loo xam ni bu leen ma war yow Mansour mi ak Cheikh Tidiane bi man Babacar ak seen baay Mansour ak seen baay Habib ak seen baay Abdou mii wax leen ma tey ku leen ci gënal et nu àndandoo ree bi ñu ree ba noppi ni ko ñoom ñëpp de baax nañu wante sama ko Abdou it baax na de mu ni yéen kat tànn ngeen waaw kon nag dinaa ko yëgal seen papa Mansour dinaa ko yëgal seen papa Habib te may yëg naa ni tànn ngeen wante loolu moo am ndax itam dafa ñëw moom fekk soxna si ci kaw ren la ci nangam yàgg di ko soxna si dama bëgg jël si sama njaboot mu ni koy sëriñ bi kay ne du jigéen mën na dimbale doom ja ba mu fàdd jabar waaye dimbale ko nag ba mu fàdd kooba bàyyam rekk ko man waaw ñu ko kon nag xale yaa ngi fi di la xaar boo ñëwee rek yaa leen moom waaw et yooyu yëpp cëram la moo ko moom tabarkalla nu gimmi ci yéene ko xam ni itam ni nu ko yéene noonu la ko Serigne Babacar yéene noonu la ko Serigne Hadji Mansour yéene noonu la ko Serigne Hadji Habib yéene ndax dañ ko mas di jëw Serigne Babacar ak Serigne Hadji Mansour di ko jëw moom mi muy wëy
toog yaru ci jumaa ji di woy mashaamu maqsaduna kalla wala xalabu sama pexaaj Mansour wax Sëriñ Babacar maa ngi toog ci seen tànk de ni ko kii gan la ci nun wallahi ni ko gan la ci nun te loolu ci jëwu kilifa bésam dana ñëw waaw ba tax na kon nag lool ngeen fi fekk noog yéen a ko bokk ku ko xeet dara